tënk rek ki tënk ngeen ko defal rek dañoo bëgg nga joxe baaxanu tuuti rek fondation bi fu mu juddoo ak fi mu toll nii can mébét ngeen tolloog comme yu ci bari rek ñu leeral ko ndax xam naa guddi na ñu tënk ko rek bisimilah kon jox suñu Fallou Lo moo jëwriñu fondation section Dakar bisimilah. bisimilah salaamaaleykum auzu billaahi mina sheytaani rajiim ñu ngi nuyuwaat mbooloo ñu fi teew di tuub bu baax gannaaw ab ngoon daa gàtt waaye ñu ngi tuub lépp rek ci liggéey Sëñ Tuubaa bi la lépp rek ci liggéey bi la waaw lépp ci liggéey bi la waaye fondation Cheikh Mamadou Fadal bi comme nañ ko gën a xamee ñoo ngi ca doon waxtaan ci atum 2020 tàmbali woon di ci waxtaan fii ci Dakaru cité Damel 2 kër yaay Mbermati Dieng di ko siyaare au passage ci naka noonee le 8 septembre ca la lépp tàmbalee dox le 8 septembre ca lañ tàmbalee dox yëglu sëriñ bi daanaka ban yëgloo sëriñ bi am ci ndigal boobu ba nigéen ni ñu ciy dox siyaare sëriñ bi ba mu jox ñu ñun suñu màkkaan fii ci Ndakaaru fañ ne ba mu jox ñu ko ba it joxaat ñu màkkaan fële ca madinam boobu daanaka boobu ba léegi ñu ngi topp ci di xidma sëriñ bi ndax lan ko waxoon rek ay ndaw lan yu dajaloo bëgg liggéeyal sëriñ bi rawatina sa wayjur di Cheikh Mamadou Fadal waaw. sëñ Fallou ndax mën nañoo laaj fondation bi ñaata at la am nii ak mbooloom fondation bon ko tënkal. mën nañ ne fondation bi am na juróomi at waaw mën nañ ko tënk ci juróomi at la membre yi nag mën naa ne am nañu 7000 personnes yu teg ndax chaque jour yi dinañ gis ñuy ñëw ñu bees kon it ba nu mujjee def sunu compte yi jëmmi fondation Cheikh Mamadou Fadal bi am na yu mat 7000 personnes yu teg. waaw sëñ Fallou loolu de wax dëgg yàlla tawfeex dëgg la ñoo ngi leen di ñaanal saa borom dolli leen tawfeex léegi bon doon tënk la tamit fondation yi bu leen koy génne ay coono da ci am wala du ci am ndax ak mbooloo mi tamit wax dëgg yàlla lii koo gis ni mbooloo mi am lii am na 5 ans wala 6 ans da lay xaw a jaaxal kon loolu jox ci loolu. waaw sëñ Mor gannaaw Ndakaaru moom na mu bindoo moo xorom génnee gi moom ay coono moom du ci ñàkk waaye coono yëpp rek liggéeyu sëñ bi la coono yëpp liggéey sëñ bi la ndax suñuy xool liggéey sëñ bee ci ne coono yëpp liggéey sëñ bi la waaye coono yooyu coono mbégte la waaw ndaxte daanaka Ndakaaru na mu demee ku jugee Zagma fi bëgg bi dem Dakar baa nga jóge Dakar jugee fi mbaa jam ñaañu xam nga na yoon ba mel kon coono yooyu moom mënu cee ñàkk waaye lépp mbégte la rek waaw. kon nag ñoo ngi leen koy maskaw coono yi xam naa sëñ Fallou kon ku dégg fondation sëñ Fallou dégg soppeeb sëñ Fallou yaakaar naa xam ni Kazu Rajab jub si na kon ci wàccaay yooyu ngeen ne fi mu toll nii loolu ci tënk rek doole ñu ko daal di tënk bu ko defee ñëw mu tàggoo ndax guddi na. waaw ñun moom ku ñu xam sax rawatina fondation sëñ Fallou ku wax fondation sëñ Fallou wax Kazu Rajab ndax Kazu Rajab bañ ko tàmbalee def te la ñu sëriñ bi jox aw maakaan fële ca Daaru Marnaan ca pénc mi kon ñu ciy woo ñëpp man de sëñ Fallou Lo maa ngi leen ciy woo képp kuy soppi sëñ Fallou waxuma fondation sëñ Fallou gannaaw ñun ñoo koy amal ñun ñooy woo képp kuy soppi sëñ Fallou ñoo ngi lay woo ci màggal googee ñoo ngi la ciy woo bu baax a baax te ñu ngi ibbi suñuy bopp ibbi jëmmi fondation sëñ Fallou képp ku ci bëgg a taat bi itam wala képp ku ci bëgg xidma boo ñëwee incha allah dañ la ko gën a yaatalal bu neexee suñu borom fële ci Daaru Marnaan ñoo ngi ciy woo ñëpp ci yar ak teggin ak na sëriñ bi waxee noonu la bëggee yoon wi di doxee ñu doxee noonu waaye sëñ moo xam naa damay tënk kàddu yi mu ngi guddi waaye du ma ko daaneel te santuma sunu site bi nga xamante ni ñoom lañ fi fekk di daaru Bakhoum TV ñoo ngi leen di sant di ñaan suñu borom yàlla na leen gën a kattanal gën leen jàppale chaîne wi dem ba kawe seen njort waaye di nuyu suñu soxna yi suñu yaay booy suñu góor yàlla yi itam ñoom dañoo am positif ndax su ko gis kanam yi xam ni ñoom ñëpp ay ndaw lañ waaye jóge fu ne fu sori ñëw ci ngir liggéey Serigne Touba bi kon ñoo ngi leen di sant di leen masaw coono waaye di sant ñi ngi fekk si fii kuluxum rek te dëkk Zac Mbao rawatina sëñ Fallou Kane sëñ Fallou Ngom ak sëñ Cheikh ñu ngi leen di sant ndax teraanga gi bari na lool na ngeen ñu gane say tawféex la waaye ñu ngi leen ciy sant mun moom yéen seen jëmm yi dañ cee mun ta wax waaye ñu ngi leen di sant xam naa yéen dañ leen di bàyyi kàddu gi rek incha allahu rabbi ñu mën a waxtaante yooyu mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatullah
jërëjëf Serigne Fallou kon xol yëpp sedd na jërëjëf sëñ Ma Abdou bisimilah kon nga continuer nga daal di yeewee jitaay bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi siyaar kulluxum waa doon bàyyiloo xel daara ji yëpp rek ginnaaw gi ñu leen siyaaree bu ñu ñëwatee rencontre ñuy bàyyi xel ñu yeewi ñu ba pare ñu mën a jóg dem ginnaaw ñëpp xam nañ ne ak taxawaay yeeg ak soriwaay beeg ak lu ne naan day rafet lool bu ñu dajaloo tooy ba pare ñu xaar ba ñu yeewi mbokku taalibe yi ginnaaw circonstances yi fi xew man loolu laa leen di wax. pour bésum maajaal yi ñu war a yaatal nag duñ ci mën a yaatal lu bëri ndax lu tax mënuñ cee yaatal lu bëri temps bi mayuñu ko te guddi na te ku nekk xam nañ ci ni ngay doxee ak ni nga war a ñibbee ñoo ngi wax nag nañu mbokk yëpp teewlu incha allahu rabbi fii ak ci kanam ci groupe bi ñu yaatal fa liggéey bi incha allahu rabbi. baax na jërëjëf Ma Abdou kon sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp ndax xam nga bu jàng nañ ko. waaw jàng nañu. kon pare na. dafa am benn tableau bu ñu war a jàllale nag ngeen baal tuuti rek kon ñu ngi sant nag ñëpp ci tuuru Serigne Fallou Kane ak Serigne Modou Ndiaye ak sëñ Cheikh ak sëñ Fallou Ngom ñoo ma ne naa leen santal te gërëmal leen ndax ku ne xam na ne yéen ñi ku ci ne fa nga jóge sori na lool mais seen jëm yi rek a tax ngeen bàyyi lépp li ngeen doon def ñëw comme ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm muy góor yàlla yi muy soxna yi. ñu ngi jégalu baax tamit ci dérangement gi ngeen coono yi ngeen daj baax si fii di wax ni daal képp koo xam si ni teew nga fi rek ñu ngi ñaan ak ko amal yéene teew bi ngay ñëw ba bi ngay dem yoon lépp doon ay xéwal doon ay tuyaaba doon ay tawféex waaw ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. sëñ Fallou nan. sëñ Fallou mi ngi nii taxaw sëñ Cheikh bisimilah sëñ Cheikh Fall kaay wuyu fii. macha allah fii de moom waa kër Thiel la jaar foofu. ñëwal li Cheikh noo ko def bii. sëñ Cheikh ak sëñ Fallou Kane ñoom la defar lii macha allah. commission culturelle section Dakar. waaw commission culturelle section Dakar moo leen ko jox ñoom ñaar ñii sargale leen ko. nan ay jàmbaar dëgg la ndax dëgg yàlla ñoom ñii man su ma xamee kii tax te kii nag sama rakk la moom ñu bokk lépp waaye kii tamit nit ku baax la si Cheikh mii ku ñàkk ñaan a ngi nii kon na leen ñëpp ñaanal li ñuy bëgg ci liggéey bi ñu am ko ànd ko ñun ñëpp jërë def kon nan daam ñaan rek. bismillah ak Seexul Xadim auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wal asri innal insaana lafi xusri innal lazina amanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu fondation Cheikh Mahamadul Fadal ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp di jiital nuyoo bi ci suñu jawrin Cheikh Mahamadul Fadal Lo mu jàllale ñu ko ci bépp membre bi nekk ci biir daara ji rek waa Touba Sac Mbao nag rawatina ñi nga xamante ne ñoom ngeen fekk si fii muy sëñ Fallou Kane sëñ Cheikh Fall sëñ Fallou Ngom ak ndongoli Modou Ndiaye seereeru Cheikh Mahamadul Fadal ñu ngi leen di sant bu baax a baax cant bi nag am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem di leen santaat bu baax a baax te di leen jéeglu ci maanaam yàggaay bi nga xamante ne moom lañ fi yàgg te di maanaam kaddu yi nga xamante ne moom lañ war a jot li lot nañ ci lool nag waaye nag bëgg nañ ci yéen bu baax a baax a baax di ñaan yàlla suñu borom képp koo xamante ne teew nga fi rek yàlla suñu borom defal la tawfiq ak taysir ci barke taysiru asir
di ñaan yàlla suñu borom bés bii nga xamante ne moom la ñu dégmal yàlla nañ ko jekku ci barke Sëñ Fallu yàlla nañ ko jekku ci barke Sëñ Fallu di ziaraat ñëpp nag ak maanaam mbokk ñi nga xamante ne ñoom lañ fi fekk ñu ngi leen di sant bu baax a baax ku mel ni ki rek Sëñ Abdou Kane suñu jawrin ak Sidina Jibril Ndiaye suñu jawrin ak mboolem Sidina Aline Ngom bu ñu limee ñetti jawrin yooyu rek yóbbaale nañ ñëpp di santaat nag borom béréb bii nga xamante ne moom moo ñu yaatal fii bu ñu mën fee def maanaam rencontre bi ñu ngi koy sant bu baax a baax yàlla na ko Serigne Touba taw feexal ba mu am ay makaan ci barke Cheikh Amadou Fadal wasalaamaaleykum wa rahmatullah. kon jërë ngeen jëf soxna Mbathia Fall jërëjëf sant nañ la bu baaxee tamit ci yaatal gi ci nga bokk kon bu ko defee yéen ñëpp rek sant nañ ñëpp gërëm ñëpp di jégaluwaat ñi am si nag ñoonu xaw a wër fii coow leeg buri bi ak dugg ci kër yi di jàpp ak ñoom seen yooyu ñoo ngi koy jégalu ñëpp di leen jaajëfal di leen gërëm bu baax di leen sa jërë ngeen jëf